xayaakumullah Salih. waaw bu dee li nga wax noonu ci wàllu coupe du monde bi rek c'est un peu compliqué ndax léeg-léeg da ngay minimiser un peu parce que buñ ko defoon ay caaxaan yoo xam ne dañ koo def lépp à l'occidental dugal ci ay fo ay caaxaan fàtte lépp li nga xamante ne bi mooy seen culture fàtte côté islam bi assumé wuñ ci loolu dara pour neexal tubaab bi waa loolu doon na fi gën a metti doon na gën a naqari ci xol ndax xaalis jullit ñi jël yàqate ko ci loolu ba pare du nekk lu am benn njëriñ au contraire ci ay caaxaan lay yóbbu yàqaat sax seen réew waaw léegi nag bu fekkente ni malgré que organiser nañ coupe du monde bi li nga doon ñaan yàlla mooy ñu bañoon a dugg ci yooyu ndax caaxaan yeeg lam muy jur ci ay yàqu loolu moom moo gënoon waaye xam nga ne comme loolu mënul am léeg-léeg nit l'islam da ngay boo dee denk dab daa yi da ngay réaliste ni ngay réaliser mooy li nga mënul am lépp da ngay jéem a fexe li nga ci mën a am le maximum nga am ko ci voilà am na ci ñenn nit ñoo xamante ne bi mënoo am ci ñoom mbaax à 100% parce que du seen mbir léegi ñooñu loo gën a am ci ñoom ci maximum de mbaax rek da nga ciy sant yàlla kon bu fekkente ni def nañ coupe du monde naam yëfi caaxaan la mais ñu dugalaale ci message wu l'islam wanewaale ci nit ñi seen culture islamique am ci ay message yu jàllale nañ ko pour wan nit ñi beneen image bu bokkul ak li nga xam ne moom la leen occidentaux yi defoon seen bopp yi ci wane jullit yi ci image yu ñaaw yoo xamante ni daal ay terroriste lañ yoo xam ni amuñu jàmm dañuy reyaate dañuy lii léegi ñoom buñ ñëwee seen dëkk ñu wan leen ne loolu nekkul dëgg jullit yi ay nit yu baax lañ ay nit yu yaatu lañ ay nit yu moderne lañ ay nit yu civilisé lañ ba loolu tax ñu naw leen ci loolu tax liñ jàppoon ci l'islam changé loolu xëy na mën na tax ne moo nekk déclic ci ñenn ba tax ñu tuub bu fekkente ni góorgóorlu nañ ci loolu te gis naa ne mel na ne lu leen yitteel la ci mbir mi bu fekkente ni góorgóorlu nañ ci loolu ala kulli xaal lu baax la dañ ciy sant yàlla voilà dañ ciy sant yàlla mais à condition que mu nekk ne lu wér ne loolu lu am la ne réellement ñi ngi daawaale ci suuf ñi ngi góorgóorlu waale di wan gaa yi image l'islam bu rafet pour xemmeemal leen l'islam loolu déjà lu baax la voilà naam ay caaxaan la moom moo ko lal mais quand même au moins am na luñ ci dugal ci lu baax loo xamante ni dina jur njëriñ yow daay bi nga xamante ne ab daay nga bu yëngatu ci xam-xam yow doo jëfandikoo moyen bu mel noonu mais xam nga nitu àdduna yi ñoom nga xamante ne affaire nguur lañ yor ak yooyu yaak ñoom bokkoo leen moo tax ñoom ci seen i caaxaan yooyu ñuy organiser buñ ci dugalee lu mel noonu ñoom da ngay sant yàlla ci loolu ndax nit ku nekk ak li nga mën a am ci moom nit ku nekk ak li nga xamante ni boo ko amee ci moom rek ne lii doy na ma voilà loolu moo tax kon ala kulli xaal te loolu séntu woon naa ko parce que man xam naa naar yi surtout naaru golf bi xam naa ni lu ñu bon ak lu ñu doy waar l'islam day des ci ñoom ba léegi am na fu ñu teg l'islam te seen culture aussi tamit gëm nañ ko waaw pour rien au monde ñu bàyyi ko man loolu xam naa ko ci ñoom parce que nekk naa fa xam naa ni moom l'islam moom mënuñu koo jël sànni ko complètement waaw seen lépp ça tourne autour de l'islam te boo dëkkee seen dëkk yi tuuti xam ko ak lu ñu saay waaw ak loo leen mën a waxal loolu moom mi ngi ci ñoom wax dëgg yàlla ba tax na dañ ciy sant yàlla bu baax a baax ñaan yàlla rek mu jëm ci kanam parce que bu nekkoon lépp ay yëfi caaxaan kase moom doon na gën a metti ci xol lenn rek nag moo xaw a tey sama xel mooy Morgan Freeman mi ma ci gis nga xamante ni moom li muy wax ci wàllu religion moom ay toj la daanaka ci ay religion mondiale lay wax religion unique lay wax parce que am na émission bu muy def National Geographic danaa ko suivre di ko xool muy wax ci wàllu yàlla ak lan mooy yàlla di jéem a wax daal benn la daal comme religion yëpp kenn ku nekk rek xëy na ak ni nga concevoir yàlla lan mooy Dieu mais daanaka ñoom ñëpp seen message benn la genre yooyu daal lay doon jéem a wax voilà te bi ma ko déggee tamit muy wax ci kiyam bi nii daanaka tamit discours bu mel noonu rek lay continuer wax di ko martelé voilà ci jéem a fexe jegante jéem a fexe bennoo yu mel noonu affaire yooyu voilà loolu daal moom moo ci xaw a xajam ci lu xaw a tey sama xel tuuti voilà ragal ñu dem rek xaw a accroché wu ci ñooñu nga xam ne dañuy woote di jëmale ci unification boo xam ne dañ koy unifier xëy na li nga xam ne mooy religion yi loolu moom xaw na dangereux tuuti voilà mais à part loolu bu fekkente ne gis nañ leen ñu def ay jéego yoo xam ne day wane ni dañu taxawu l'islam présenté ko ña fay ñëw ba ñooñu di gën a ñi tuub dañ ciy sant yàlla mais ñi tuubul tamit xëy na image bi ñu amoon ci l'islam lu bari mën na cee changer loolu yëpp dañ ciy sant yàlla alhamdulillah dañ ciy wax donte nag journaliste yu ñu mel ne français yi moom ñu ngi ci di wax yu ñaaw lu nañu wax ko
surtout ak affaire seen affaire kii LGBT yi ñoom nga xam ne loolu moom pour ñoom instant bi mooy le centre du monde. lu ñu wax tudd ko kenn ñemew koo laal yëpp bu ko jël forcer ko nit ñi imposer ko nit ñi fi mu nekk restriction yi ci Qatar def ni dalee na méttee mais loolu tamit bokk na ci liñ point yi nga xamante ne yu positif yi ñu leen war a santé war ci sant yàlla mooy la fekk tamit ñu assumer moo xam nga tamit alal boo ko yoree tamit doo neex a yëpp ma gars yi moom boolee ñàkk fayda ba pare misérable yoroo dara dañ lay yëpp mais boo yoree alal moom noo mel ñu nangu ko. voilà restriction yi ñu ci def nii lépp luy indi foofu affaire LGBT ak yooyu ñu daal di ci teg seen tànk naj ko loolu tamit wax dëgg yàlla dañ koy encouragé bu baax a baax di sant yàlla baax na yàlla doolu ñu defal tawfiq saalih barakallahu fikum wa ahsana ilaykum